keruk ci gën ju baax bëgg jëkëram ak sëyëm talul lu dul njaboot ak jëkëram ci faatu di wul lu dul jamm ak lu défar bir kërëm waye li xew dal moy jaxase faatu ñaarël ba fin bi mu yegg sé ci kër yi la jaxaso bëggel lé do flok ku ko wé di la jël as fim ko téyé neex ba mu fokk ni dootul jeex dañ ko liggéey wala dafa melni ku ñu njabaat turu ñaari jawar yamal li mo la waat kër faatu ¡Gracias!